wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Ibrahima Sougou Ndiarème xasida gii di Mumitu laa bëgg ñu jàng ko rawatina jullit yi ci diggante israélien yi di bombardé réew moom di Palestine. ñu ko jàngee rek ku ko mën a jàng guddi ajjuma na nga ko jàng ku ko lu waaye mën a jàng doon te ñett la na nga ko jàng ñu ñaan yàlla ci daraje alxuraan ci barkeb Sëñ Saliou israélien yi ci mujj koor gi ñu ne li ñu def duñ ko defaat ba faw yàlla nañu yàq ba faw képp ku jot vidéo bi nañ ko jox sa morom ndaxte kat jullit yi liñ man mooy ñaan te seetaan gi ëpp na te sëñ bi bàyyiwul dara xasida gi di Mumitu Sëñ Tuubaa tëggoo man kaana xadduman lillaahi xasida gi loolu tax mu jóg képp koo xam ne noonu bu lislaam nga bu ñu ko jàngalee da nga am la doy sëkk kon maa ngi joxe déclaration bu wóor man si Ibrahima Sougou Ndiarème képp koo xam ne gis nga xasida gi di Mumitu man tawa jaxat bi dur na nga ko jàng ngir jëmi Sëñ Tuubaa ñu ñaanal jullit ak képp koo xam ne sax noonu bu lislaam nga bu nekk ci réew mi di làqatu na bokk ci ñaan gi si Ibrahima Sougou Ndiarème moo def déclaration bi képp ku ko tas yàlla nga am ngërëmal Sëñ Tuubaa képp ku jot vidéo bi loo jàng na ma ko wax li mu jàng na ma ko wax boo ñëwee ba ansil xalaa sax sin ansil googu boo fa taxee boo ñaanee loo fa ñaan Sëñ Tuubaa dana ko def wasalaamaaleykum wa rahmatulah